projet bi nga xamante ni wax naa leen ko nee naa la ñu ngi fii ci Guédiawaye saa su nekk ñu fekk ci nag benn artiste bi nga xamante ni moom itam da nga koy xool ne xam ne dafay dund li nga xamante ni moom moo di aar si sa njëg ça va non ça va maa ngi si jàmm bu baax. li nga wee bàyyi jëlee ma wee booy bi wee. waaw bàyyi. waaw mais xoolal ma wee bàyyi si lii moom doy na waar. bàyyi tooñ bàyyi tooñ. mais sant bi tamit macha allah. waaw def lu oyof rek def lu oyof rek. ah ñu gis tey c'est rare nga gis jigéen boo xamante ni dafay dugg ci li nga xamante ne moom moo di show surtout rap lan moo dugg ci. bon yëpp rap moom dama ci yàgg parce que avant j'étais danseuse hip hop donc après ma en 2017 ma dugg ci game bi donc lu yàgg nekk ci man la waaw nekk ci hip hop ci structure Fou Malade parce que suñu enfance yëpp foofu lañ ko defee donc yàgg na ci 2017 ba 2023. waaw li ma def génne génne naa wareef loo xamante ne dafay wax ci ni ñuy dundee ci ghetto bi suñuy papa yi ak suñu yaay yi ni ñuy dundee génne naa réel hip hop ça parle du hip hop génne naa down génne naa si diggu soos bi j'ai fait pas mal de trucs. ñu ràññee si down dafa mel ni moom la Sénégalais gën a bëgg. waaw down waaw xam nga dafa nekk affaire bu fun bu bëri ambiance xam naa loolu kese moo tax te bañ koy def aussi dañ ko def loolu noonu parce que ci bitu dansal lañ ko defee. pourquoi nga choisir li nga xam ne moom mooy down da nga gis ne gars yi su bëri la ñu down. non c'est pas ça dafa bëri fii yi nga xamante ni des femmes rondes comme par exemple man am na ñeneen ñoo xamante ni comme par exemple li ma sañ a sol wala li ma sañ a def sax ñu ko def parce que dañuy am complexe même bu ñuy dem marché sax dañuy rusa solu pour dem marché dañuy jël oto ma ni pourquoi pas ñoom ñu sentir ni elles sont capables de porter lépp luñ bëgg c'est pour cela ma defoon son boobu noonu mais du ay pour down wala xam nga Sénégal nag moom moo bëgg lu neex ku nekk ak fi koy gisee rek. mais ci kan nga inspiré wu ci kan nga xool inspiré wu down. non down moom dama joobal sama projet ba pare studio ji pop après bit bi di daw xam nga ma jékki am refrain bi parce que ñun noonu la ñuy inspiré woo dañuy toog rek am benn affaire def ko ñu ne ma doo ko génnee mu bëri bruit si saati ci studio bi ñu ne ma du deñ doo ko génnee ma ne kon lii moom lii laay génnee quoi ma def ko son ma génnee ko def ko clip. nekk na game boo xam ne game bu yëngu la actuellement ndax tey rap dafa toll foo xam ne bu yëngu-yëngu amul rek rap bi du mën a dem yaa ngi dégg clashante bi yaa ngi dégg Ngaaka Blindé yaa ngi dégg Amadou bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen tey bu ma la doon jox tey sa position ci nga xamante ni clashante bu ñaaw bi nga xam ne ñu koy clashé maanaam ay wax yi nga xamante ne mi ngi déboré lan la ma ci wax. ba clash ci hip hop la bokk mënoo ko génne ci hip hop te amul sikki saaka bu ay Akhlou Brick Ngaaka Blindé doon nekk ñun ay doomu Guédiawaye lañ Ngaaka lañu xam ñoo bokk structure ñoo bokk lépp donc c'est le hip hop quoi game la parce que dañoo defoon loolu rek ku nekk pour xaalis mais ñun ñëpp ay frères et sœurs lañ ñun ñëpp benn lañ. te clashante bi kan moo may. non c'est le hip hop qui a gagné. moo di hip hop qui a gagné. c'est le hip hop qui a gagné. fan nga bëgg jëm ci. non fi ma bëgg a jëm mooy au sommet parce que maa ngi jóg sama projet ak IS 814 ak Fou Malade ak waa ji hip hop sama waa structure ak sama waa team donc ñu ngi jéem a xool nu ñu mën a jëmale affaire bi kanam affaire yi nag yàlla moo ko yor dañuy def rek lu ñu war après si kanam rawali bët. am nga ay projet ak ay fiting yu ci mel ni ay ñoom Ngaaka Blindé ak yeneen ak. waaw yooyu yëpp mu ngi ñëw sama projet bi incha allah dina am ay featuring yu am doole incha allah. macha allah ñu ngi lay jaajëfal. merci beaucoup. waaw comme ni ma ko waxee rek def naa son bu nekk nit ñi na ñoo tànn seen daaw xam naa loolu lañ bëgg rek moo tax. non du imposé parce que imposé naa sama son yëpp mais ñoom à chaque fois daaw la ñuy choisir mais affaire yi moom naturellement la gënuñ forcé naturellement. naturellement. non man dama xabtalu. non parce que dafa nekk ci man moo tax dama ko bëgg aar la boo xamante ne dama ko màggaale et que ci laa yaakaar am lépp li ma bëgg sama life moo tax dama koy jox gëdd bopp
ba mu mat sëkk incha allah. mënuñ xaar sa futur yeneen rapport yi. incha allah ci sama projet ak bi incha allah. dinañ ci dégg daal ñu ne parce que mooy loolu géej gi rek dinañ xam. non ay ndaanaan incha allah. yaa sa proposé. ay ndaanaan incha allah. lu sotteegul moom dañuy bàyyi ba mu sotti rek yàlla baax na. maa ngi ko ci wéy wéy. ay bàyyi ko wéy nag way baax naa. baax na sama wéy. baax na sama wéy. baal leen ma. mooy borom wéy lay jaajëfal. béykat na. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.